أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر قنا العذاب وجد كن دافعا أبدا شر النفوس كذا شر الذي حسد ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشد أدعوك بالشعر ذي مستفعل فاعل فضلا وتوفيق قول وبسط المدد وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñu ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen dars Muniyatul Murid bu Ibnu Baabal Alawi dars bi passé ñoo ngi doon wax ci Cheikh Ahmed Tijaani ak ñaari waajuram yu tedd yooyu ak ay maamam tey nag ñu war a wax gannaaw ba nga xamee ne gane na àdduna nan la dundee nan la màggee ci tënk rek ak kañ la mokkal alquran ñan la jàngal ba keroog muy dogu nag pour dugg ci yoonu tasawuf mu nekk darsu bu am solo lool ci buñ ko teewloo waaye bu bëri jàngale yoo xam ne buñ ko doon yaatal duñu mus a génn partie bi waaye ñu tënk ko ci tënk boo xam ne nit ñi dinañ xam firi bayti ba bu ñu bëggee yokk ci xam-xam ci lu jëm ci loolu dinañ ko mën a def li nga xam ne tamit nécessaire la incha allah nécessité la ñu indi ko ci abyaat yi wax leen yéen ñëpp alhamdulilah yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu borom Muniyatul Murid ibnu Baaba dafa ne xasala mafxarul ula xiina wulid bi ayni maadin daa bi fadliha shuhid أنبته الله نباتا حسنا في أرغد العيش وأنوار سنا زين من أنشأه وخلقه بين الأنام خلقه وخلقه فكان ينبئ بهاء منظره لحسنه لامحه عن مخبره لشبهه بسيد العباد أحسن كل حاضر وبادي وحفظ القرآن في 7 سنين عن شيخه العالم ذي الدين المتين ba keroog abyaat yi di jeex ñu bañ a jël temps mu ne xasala jot na xasala wàcc na mafxarul ula puukare bu rëy xiina wulit jamono bi mu ganee àdduna moom Cheikh Tidiane bés bi mu ganee àdduna puukare bu rëy la ñeel képp koo xamante ni am nga bëti xol képp ku mën a seetlu di seetantal mbir yi da nga xam ne mbégte bu rëy taar bu rëy puukare bu rëy gane na àdduna bés bi comme ku mel ni Ibnu Arabi al-Xaatimi nga xam ne rawee na Cheikhu Tidiane lu ëpp juróomi siècle waaye ci futuxaatil makkiya moo ngi wax ganek Cheikhu Tidiane nan lay ñëwee ak kañ la ak kan la radiyallahu anhum ajmain mu ne xasala jot na wàcc na mafxarul ula puukare gu kawe xiina wulit jamono bi mu ganee àdduna moom Cheikhu Tidiane bi ayni maadi ci dëkk bu ñuy wax aynu maadi ci Algérie foofu la Cheikhu Tidiane gane àdduna ci année 1150 ginnaaw gàddaay gi moo ngi gane àdduna ci weeru shawwal bésu alxamis mu ne bi fadliha shuhid mu ne lii nii ci gane àdduna gi mu gane àdduna aynul maadi seede nañ ci ay ngëneel yu kawe kawe mu ne anbatahu dundal na ko allahu yàlla nabaatan dundal xasanan gu rafet kawel na ko wattu na ko yàlla subhaanahu wa taala ci kaweel ak ci dundal gu rafet mu ne fii argadil ayshi ci dundu gi gën a tabe dundu gi gën a neex dundu gi gën a matale wa anwaarin sana ak ay leer yu kawe leer yu mag moom Cheikhu Tidiane ba mu ganee àdduna yàlla teg na ko ci ay conditions yoo xamante ni conditions yu baax la ci zahir waaye na ko noonu tamit ay leer yu kawe ci baatin mu ni zayyana taaral na rafetal na man ka nga xam ne anshaahu moo ko sos moom Cheikhu Tidiane wa xalaqahu mu sàkk ko baynal alaami si biir mbooleem mbindeefam yi des lan la rafetal mu ne xalqahu mbindeefam niñ ko bindee moom Cheikhu Tidiane wa xuluqa ak jikkoom yàlla mi nga xam ne moom moo sàkk moo bind Cheikhu Tidiane bind lamit leneen lu dul Cheikhu Tidiane
mu ne tànn na ko rafetal ko rafet goo xamante ni boo ko gisee rek da nga koy xàmmee ci biir mbindeef yi xam ne kii kat ku màgg la ci yàlla tabaraka wa taala mu ne zayyana taaral na man ka nga xam ne anshaahu moo ko sos wa xalaqa mu sàkk ko bayna anaami ci biir mbindeef yi xalqahu rafetal na jëmm ji waaye tamit xuluqahu rafetal na jikko yi xam nga nu mu tudd xaafid ibrahima la yaakaar naa xaafid ibrahima dafa waxoon ne wal ilmu in lam taktanifhu shamailun tulihi kaana matiyata al ixfaaqi laa taxsabanna al ilma yanfacu waxdahu maa lam yutawwiju rabbuhu bi xalaaqi man lii bi tarbiyati nnisaai fa innaha fi sharqi illatu dalika al ixfaaqi al ummu madrasatun ida acdadtaha acdadta shacban tayiba al acraaqi mu ne xamal ne xam-xam wala ilmu xam-xam in lam taktanifhu bu fekkee ne sàngee woo ko nëbbee woo ko chamailun ay jikko yu rafet tulihi pour mu yëkkati xam-xam bi ñu ne ko mu ne bu boobaa kaana matiyat al ixfaa yi day nekk lay pour échec day nekk lay ci échec bu rëy moom xam-xam bu àndut ak jikko yu rafet échec bu rëy la waykat bi ne woon na law kaana al ilmu min duni tuqaa sharafan la kaana afdalu xalqillahi iblisa mu ne bu doon ne xam-xam bu àndut ak ragal yàlla dana jëriñ wala teraanga la ñu ne ko mu ne kon iblis mooy ki gën ci mindeef ndax iblis moo ëpp xam-xam ku yàlla bind ndax fekkee na démb fekkee na tey ci maana fekkee na démb depuis yeneen ci yàlla aadama mu ngi fi ba tey te day fekk ba suba kooku moo ëpp xam-xam waaye xam-xamam bi àndut ak ragal yàlla kon loolu du jëriñ moo tax moom xaafid mu ne la laa taxsabanna al ilma yanfau waxdahu maa lam yutawwiju rabbuhu bi xalaaqi mu ne bul foog ne xam-xam kese dana la jëriñ bu fekkee ne boole woo kook jikko yu rafet mu ne man lii bi tarbiyati nisaa'i fa innaha fi sharqi illatu dalika al ixfaa kan moo may yaral jigéen ñi kan moo leen di yar ñu mel ni dañ kaa laaj lu tax mu ne ñàkk a yaru gi ñu ñàkk a yaru ci dëkku arab yi loolu moom moo waral yàkkute ak dellu gannaaw ga fa nekk alcharq ñoom arab yi bu ñu waxee algarb mooy Europe waa Europe bu ñu waxee alcharq rek mooy dëkku arab yi kon jigéen bu baaxee lépp baax mu wax ko leeral ko mu ne al ummu madrasatun ida aadattaha aadatta shaaban tayiba al araqi jigéen école la mu ne boo ko préparé ba mu baax rek préparé nga génération boo xamante ne génération bu mucc ayib la moo tax ibnu baabal alawi ba muy tagg cheikhu tijaani mu ne zayyana man anshaahu wa xalaqa bayna al anaami xalqahu wa xuluqa yàlla mi nga xam ne moom moo ko sàkk rafetal na jëmmam waaye rafetal na tamit jikkoom muy xolam mu ne fa kaana nekkoon na moom cheikhu tijaani yunbi'u muy feeñal bahaa'u manzarihi rafetaayu feeñu waayam li xusnihi ndax ni mu rafetee moom cheikhu tijaani laamihahu fëllam maanaam saa yu fëllee rek an maxbari dana doy walis ngay laaj kii kan la cheikhu tijaani taaram ak jëmmam ni mu matee bu fëllee rek jarul ngay laaj kii kan la da ngay xam ne kii tànneef la ci mbindeefu yàlla yi naka noonu tamit tànneef la sax ci biir tànneef yi ci boppam mu ne li shibhihi bi sayyidil ibadi ahsani kulli xaadirin wa baadi mu ne cheikhu tijaani rafetaayam dafa nduroog li shibhihi nduroowam bi sayyidil ibadi sangu mbindeef yi mooy kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg laa wax ne xamal ne cheikhu tijaani ku nduroo woon ak yenentu bi la sallallahu alayhi wa sallam mu ne yenentu boobu ahsani kulli xaadirin wa baadi moom moo gën a rafet képp ku dëkk ci ville ak ku dëkk ci village yëpp Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na ne fahaamatuhum min taxti naalika faghtabit lawla tuqaa ya cheikhu xiltuka ahmada mu ne wali yàlla yi ñoom ñëpp seen matak seen rafet ak seen lépp moo ngi ci sa suufu ron tànk yow cheikhu tijaani Baay Ñas ne ko lawla tuqaa bu dul woon ragal yàlla yow de xiltuka ahmada dinaa la ne yaay yenentu bi rek sallallahu alayhi wa sallam ndax nduroo gi ñu nduroo waxoon na mu ne fa qultu lahu kullu rijali xafadtahum mata sirta xatma alxatmi malkan musawwada bàyyi na ko yow mboolem góoru yàlla yi ci lu ñu munti am ci yàlla moo xam ci jëmm la wala ci xaal la wala ci maqaama la ñoom ñëpp tuuti nañ ci sa kanam jamono ba nga xamante ni nekk nga ki nga xam ne yow yaay xatmul xatmi yaa matal wilayatu comme ni yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam motalee nubuwa mu ne wa xafida alqur'ana wattuna alqur'an fi 7 sinina ci juróom-ñaareeli atam ñu bëri loolu la ñu wax waaye Baay Ñas gën na kaa leeral mu ne xaafida zikri
wasta saabi'i aamin an shuyuxin min dunihi kuramaawu mu ne Cheikh Tidiane ba muy wattu alquran motalul sax juróom-ñaari at ñu ne ko kañ la mu ne juróom benni at ak juróom benn weer loolu la am moo tax ñu bëri dañ koy wax rek comme que dugg na ci juróom-ñaareelu at bi ñu ne juróom-ñaari at waaye matagut woon de loolu la Baye Niass wax wala yunabbi'uka mislu xabirin gisuñu ko gën a xam Mawlaaya Cheikh Tidiane mu ne wa xafida alqur'ana moom Ibnu Baba mu ne Cheikh Tidiane xafida alqur'ana wattu na alqur'an fi 7 sinina ci juróom-ñaari at an cheikhihi ci sëriñam alaalimi borom xam-xam ba nga xam ne zi diinil matin borom diine bu bir la ku leer la ne ku gëm yàlla la radiyallahu anhum mu ne wa baada za ginnaaw loolu ishtagala soxlaloona bil ulumi ay xam-xam fa jaala al ghamida mujj gi mu am dégg ba nga xamante ne lépp lu lënt lënt dana ko def kal mafhumi mu mel ni lu ñu comprendre ba pare maanaam lu lënt boo déggoo Cheikh Tidiane wax ba pare rek da ngay foog ne lu leer la fekk nag ki la ko leeralal la rek waaye yow moom bu ñu la ko bàyyee woon di nga bëre ba tas waaye doo comprendre dara loolu ku lire Jawahirul Maani di nga ci xam dara bari na ay ayat ak ay ahadis yoo xamante ni boroom xam-xam yi uute nañ ci bay bëgg a dee waaye nag li ko waral mooy dafa lëntoon ci ñoom ba Cheikh Tidiane àddoo ci loolu rek mu leer ñaañ radiyallahu anhu mu ne waxaasa jot na fi sigarihi ci ndawam qasba sabaq ndiggak raw maanaam bu fekkee ne raw daabaala xamal ne Cheikh Tidiane moom war na ko mu ne fiihaa ci dundam mooy ci dundam ba muy nekk ndaw waa qutruhu ay mbëmbëstalam ay imdaadam ay yokkuteem ala daaka ci lii may wax ni ittafaq dëppoo nañ ci maanaam wone na rek ne dafa raw ci ba muy nekk ndaw yokkute yi nga xamante ni daan na ko yokku xeet bi moo tax mu ne afta ubbi na ci ay masala yoo xamante ni lëntoon na borom xam-xam yi wa darasa jàngal na wa dhalika ci lii yëpp ala sigarihi ci ndawam afta ubbi na ay laaj ak ay masala wa darasa mu jàngale mboolem téere yi ñuy jàng ci majalis yi wa dhalika lii ba muy am ala sigari sinnihi moo ngi nekk ci ay atam yu tuuti moom cheikh radiyallahu anhu mu ne naam axakay wa nazala nako noonu tamit wàcc na jàkkaarloog borom xam-xam yi ba ñu xam ne kii kat borom xam-xam la mu ne ginnaaw loolu ba ñëpp seedee ne kii borom xam-xam la mu ne summa artaqat ci la yëkkatiku nag himmatuhu yitteem al aliya bu kawe bi yitte Cheikh Tidiane yàlla nañu ko yàlla may mu ne summa artaqat ci la yëkkatiku himmatuhu al aliya yitteem bu kawe bi ila tibaayi ci topp asaadati suufiya ci sàngak tasawuf yi ci la amee yitte nag ne moom lii muy jàng nii naam dégg na ko waaye sens bi dëgg-dëgg quintessence li muy jàng nii amagu ko mu ngi koy uti fan ci asaadatu suufiya waaye loolu jàngale la rek ndax Cheikh Tidiane wax na ñëpp xam mu ne kuntu waliyan aaliman bi wilayati wa aadamu bayna al maayi wa tiini nekk naa di waliyu xam ne waliyu laa boobu aadama mu ngi nekk diggante ban ak ndox jaarul ci kiiraay ndax qutbul fardul jaami du jaar ci kiiraay benn yoon waaye nag lépp loo gis dafay am sabab Baye Niass radiyallahu anhu sirrom laaj na ko ne ko est-ce que aarif nga mu ne ko waaw aarif la mu ne ko lan mooy tegtal li mu ne ko tegtal li mooy maa ngi seede yàlla ci lépp lu am jëmm te defuma ko muy jëmm xam ngeen ne képp kuy aarif xam na ne wax ji moom waxu aarif dëgg la waaye yemut foofu daf ko ne sama sëriñ Cheikh Abdullahi wuldul Haaj seede na ne man aarif la mu ne kooku noonu beddi ibn Sidin seede na ne aarif billahi la mu ne ko beddi Muhammadul Haafaz seede na ne aarif la mu ne Muhammadul Haafaz mawlaaya Cheikhul Xatmi Tijaani seede na ne aarif la mu ne kooku sayyiduna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam seede na ne aarif la kon mu ngi lay wan ne mbir mi dafa war a am sabab waaye ànd ak ne ñii ngay tudd ñëpp xam nga ne li nga am xaqiqatan jotuñ ko ndax qad tamma fatixi inda mahdi wa qad anat jamiu rijalil ghaybi taxta qadaay waaye nit ki noo mënti mel rek faaw nga am sëriñ xam nga ne yenent bi moo gën a jege jibril yàlla fukki junni yoon waaye ala fokk yàlla yónni jibril ci moom ba yàlla di wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan ko la taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu ci la ne summa artaqat ci la yëkkati ko himmatuhu yitteem al aliya bu kawe bi ila tibaayi ci toppandi asaadati suufiya mooy sang ñi nga xamante ne ñoom ñooy tasawuf mu ne fa jaala ci la xuus nag fi talabi ahlillahi ci sàkku nitu yàlla yi aadatu kulli aabidin mu ne lii moom mooy aadaay bépp jaamu katu yàlla bu mat
awwaahi koo xam ne dafa dellu ci yàlla képp koo xamante ni dellu na ci yàlla nekk jaamukatu yàlla bu mag rek da nga topp ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñooñu tasawuf yi ci kawe yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm xanaa kay doyoon na mu ne ragal leen yàlla xanaa doyoon na ngeen ut jokkandiku boo xamante ne da ngeen koy jokkoo pour egg ci man moo tax mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya jëlal yoonu ki nga xamante ne dellu na ci man mu ne wa umruhu jamono bii may wax lii ba muy jàngale di ubbi ci masala yi di jaxasoog borom xam-xam yi di bàyyi loolu di dem ci suufi yanke yi di jaxasoog ñoom di uti alfathul akbar mu ne wa umruhu boobu dundam 21 moo ngi nekk ci 21 ci ñaar fukki at ak benn ci la Cheikhu Tidiane tolluloon ñun fii nii boo amee ñaar fukki at ak benn ci ngay xaw a mokkal alquran ak déggantu arab pour jéem a xuus ci xam-xam waaye moom jamono yooyu fekk goreel na lépp luy xam-xam radiyallahu anhu mu ne lillahi darru ummihi est-ce que waajuram bii nii nga xamante ni moo ko meññ maa ahsana amul kenn ku ko gën a rafet moom Cheikhu Tidiane amul kenn ku ko gën a rafet tamit moom waajuram bi nga xam ne moom moo ko meññ ñu yemandi fii balaa dars bi di gën a gudd ba alxamis ak jàmm ñu jël li ci des alhamdu awwalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin in uridu ila al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh